bii nee na 2012 jàpp 2013 ca la doon def CP yaa ngi dégg. 2012. CICP jàpp 2013 ci la nekkoon CP. 8 ans la waroon am. mi ngi bàyyi jàng 2018 jàpp 2019. xale bu góor bi nag tey mënatul dox. daanaka dafa handicapé. ndiglee bañ ak tànk. te daan na dox. waaw. mbaa du yàbba composé la. ok wala composé waaye. nee na jamono jooju noonu mu nekkoon ca école ba. seen maîtresse dafa daan bàyyi ba xale yi génn mu woo ko. su duggee mu tëral ko ci taabalu maîtresse bi. summi xale bi ba mu set. tëdd ci kaw xale bi. déedéet rewind. déet waaye bul rewind nag. déet il faut ñu xam. waaye bul rewind nag. déet man tout. mu jàll rek ñun ñëpp dégg nañ. déedéet mais sax ba juree jàmm. CP xale. 2012 ba 2000 la. ba côté 2018 jàpp 2019 mi ngi ko koy def CP ba CM2. maîtresse bi noonu la dëkkee ak moom. CM2 ay 10 ans ngay war a am 11 ans. nee na fi mu toll nii ay tànkam bañ na. léegi kon ko doon def ba CM2. bopp bi mu doon tëddee ci table bi sax day metti. du am karaw. ndong li day ruuf. yàq na àddunaam traumatisé na ko. mi ngi ko doon def loolu leneen loo xam ne sax wax dëgg yàlla rus naa caa àgg. maîtresse bi. maîtresse bi kay nañ ko. mamophilie. mu ngi doon def loo xale bi loo xam ne. dëgg yàlla mamophilie la. rus naa ci amul doom sa këram. àgg. gis ne kooku doomam la. ma ne ko xanaa loolu tubaab di wax. man de matière bi ñu jàngale loolu amul ca classe ba. ma ni bu dee góor ñu woowee ko pédophile. xanaa moom mamophilie lañ koy woowee. mamophilie. Cheikh. waa dem ñu dem déglu ko. lii kay naka waxal boppam. ñu dem déglu ko. problème bi temps ba may jàng quoi. temps ba may jàng sunu benn madame moo ma doon violé. moo ñu doon violé yéen da ngeen bëri xanaa. non man kese la. moo la doon violé. waaw moo ma doon violé man kese la woon. boobu ñaata at nga am. boobu ay 2013 la. 2012 2013 la woon. 2012 2013 ban classe nga doon def. boobu maa ngi def CP. CP nga doon def. CP la ko commencé ba CM2. moom moo la yor CP ba CM2. waaw. mais CP ba CM2 yëpp mu ngi la doon violé. lépp chaque jour buñ ma wooyee tableau sax du ma xam lan laa war a def du ma xam sax lan laay def waaw. ok dal doon violé xanaa dal doon duwaate ci ginnaaw yow góor nga moom jigéen la. dafa doon toog sama kaw mu ne man ma maral ko da doon toog sama kaw mag la. dafa am yaram bu toogee sama kaw man du ma mën dara. waaw te su ma ko waxee tamit sama yaayam wax ko day yaakaar dama bëgg a bàyyi jàng. ok parce que moom maanaam day bàyyi ba ñëpp génn classe bi moom mu téele ci biir classe bi. waaw ndax daf may jox leçon su ma joxee leçon bi du ma mokkal te su ma mokkee daf naa ma da ngay toog jàng ko. parce que daawoo woon jàng say leçon. dama xamoon daal man mosuma def ay leçon damay tiim di bëgg a jàng doo xam sa looy jàng damay doon mokkal leçon mais su ma ko gisee sama fit yëpp ay dem. parce que da ngaa demoon ba da nga ko ragal. dama ko ragal ndax daf ma doon yuuxu si biir mu ne boo ko waxee dama doon mën leçon. li mu la doon def da la doon wax ne boo ko defee dina la da lay doon menacer quoi. daf ma doon menacer voilà léegi nag su ma ñëwee mokkal leçon war a tëri su ma ko gisee rek sama fit yëpp ay dem dootuma xamal sax loolu laa jàngoon léegi daf naa ma léegi da ngay toog foofu jàng ba moo ko maag moom kese ñoo doon des ñi si des ñëpp dañuy ñibbi. moom xanaa da doon yendu ci école bi. xanaa ma nekk foofu mu nekk ak man ba pare ba mu doyal mu door a dem su mu demee léegi suñu waa kër ñoom day yaakaar ni man damay dem di taxawaalu. d'accord est-ce que mën nga ma expliquer réellement bu ñëpp génnee bàyyi la foofu noonu yéen ñaar kese ngeen nekk fa maanaam lan la lay wax. bu ñëpp demee ba xam ne ñëpp dem nañ day dem tëj buntu école bi. léegi bu tëjee buntu école bi léegi bu ñëw ba si man nag léegi day toog si kaw si banc bi day toog si ubbi ay tànkam. ci banc bi wala table bi. ci table bi. table bi nga xamante ne nii foofu lay teg ay kayoo. waaw foofu la mu naan tëddal bu tëddee ba pare mu ubbi ay tànkam mu toog sama kaw. moom mu ubbi ay tànkam mu toog sa kaw. waaw. di la riisu. di la riisu ba pare mu naan ma maral. soo paree loolu day wàcc ubbi ay tànkam pour yow nga maral ko. ma maral ko yow doon nga ko def. dawal naa ko def. lu tax nga ko doon def. mënuma si dara.
ndax boobu xale laa woon su ma waxee defal lii daf ma doon menacé ci dem koy def. léegi loolu moo jàpp ni sa tànk bi nii ba sa yaram bi nii yàqu. mu def dara sama àdduna bépp la yàqu. ok jàng xaw ma sax jàng dara liir mënuma si dara lépp moo yàq sama àdduna lépp. ok bi nga xamee ne moom mi ngi lay def noonu ngay tardé bu nit ñi wàccee yow doo wàcci boo demee seen kër dañ lay laaj foo nekkoon. dañ may laaj duñ ma sa tibbalañ ndax nañ naa ma yow yaa taxawaali woon. mais est-ce que wax nga leen carrément li nga xamante ne loolu la sa maîtresse bi di def. sama yaay laa ko woon waaye ba mu ko waxee sama yaay gëmu ko. lu tax. day yaakaar ni man maa. lan nga wax jàng dama ni ko mère kii daf may tëddee si école bi du ma gëm sax xam nga mère village yi du ma gëm sax. loolu daf naa ma yow da ngaa bëgg a jàng. loolu fan la woon maanaam léegi CM2 bi nga eggee CM2 boobu magum jëmm nga. boobu laa bàyyi boobu laa gedd dem. kon yow da nga jékki-jékki bàyyi école bi. parce que loolu lu la doon def la lu ma doon def jànguma. jànguma de. man dañ may woo école sa table du mu xam lan laay wax yuuxu bañ jooy rek laay bëgg. yow dem nga ba CM2. dem naa ba CM2. mën nga lire. mënuma dara. mënoo lire dara. mënuma dara man xanaa si loolu rek laa xam loolu rek la ma doon jàngal. loolu kese. yow daal man rek nga xam. kese foo jigéen daal loolu rek laa mën mënuma leneen. d'accord grand yow nga ne foo léegi yow xamoo dara ci école daal. xawma dara lire sama tur sa mënuma ko bind. mënoo bind sax sa tur. mënuma ko bind. ok te moom mu ngi la doon jàngal. moom moo ñu doon jàngal waaye man su ma ko gisee. léegi la moo tax yéen ngeen nekk foofu plus de ëpp ngeen 20 personnes la moo tax mu taamu la ci yow kese. xaw ma. dafa am noo meloon wala dafa am loo doon def ci classe bi wala lan. amoon naa yaram non melu ma woon dara. amoon naa yaram. kon yow tolloo woon nii nga tolloo. non ins bi damay gën a jeex rek. lan moo la daal fu mu nekk nii. sama ndigg bi moo doon jàpp moo doon métti su ma doon dox damay sëgg. mais parce que ni mu doon toogee ca sa kaw. waaw mais léegi nag sidit yi la quoi léegi sama tànk bi su nu mu lemoon nii su ma jógee du ma mën dox. yow instant bii nii magum jëmm nga est-ce que yaa ngi sentir ne yow góor nga. mais man maa ngi sentir mais man métti laa ëpp lu ma yëg man loolu sax du ma ko yëg métti rek laa yëg. fan mooy métti ci yow. sama tànk bi fii ak sama ndigg li sama loos bi ti mënumaa geesu. mosoo daanu fenn. mosuma daanu fenn. mosoo xeex fenn. mosuma xeex fenn. sa tànk yi ni mu def nii ni mu nga xamante ne mënoo dox nii loolu moom moo ko causé. billaahi wallaahi dem nga hôpital. moom la dem ma hôpital. yow ko nekkal. sama yaay laa nekkal te sama yaay amul doole. foo jógee actuellement nii. man maa ngi jóge ba foofu. nga jóge nii ñëw fii ak say valise. man nii waaw démb fii laa fanaan. ci télé bi nga fanaan dégg. non si mbedd mi fii waaw xaw ma fi kenn. léegi yow loo bëgg. ku ma dem faj rek man naa wér rek. man naa wér rek ma dem jàngi loolu rek laa bëgg wala ma liggéey. yow instant bii nii mënoo dox ba bay liggéey quoi est-ce que maanaam xam nga yow lan moo la dal carrément. waaw loolu la rek. jàpp nga ne lim la doon def bi nga nekkee xale. moom loolu la rek. si sama àdduna bépp la yàq man awma sama benn plaisir sama gone plaisir awma si benn. damay gis samay morom di football du ma sax mën football. parce que mënoo dox. mënuma dara. nii ngay sooxee nii ak sa yaram bi ni mu mel nii depuis kañ la. depuis daaw la ko commencé jox. daaw la commencé. daaw la commencé waaw. daaw nga jékki-jékki rek sentir ne yow commencé am na lu lay métti. waaw ndigg li waaw. kañ nga arrêté jàng bi. boobu laa arrêté. bi nga arrêté jàng ak léegi ñaata at la. 2019 laa bàyyi xanaa. 2019 nga arrêté jàng 2019 ak 2018 waaw si laa arrêté. si nga arrêté jàng. waaw ndax dama doon dem su ma toogee pour su ma jógee du ma mën a jóg. xaw ma woon dara ay xale rek laa doon nekkal sama morom yëpp dem nañ bàyyi ma. dem nañ bàyyi la si naka. ñoom ñoo doon jàng man jànguma woon xaw ma woon dara man jigéen rek laa xam jigéen daal la rek la ma doon jàngal kese. d'accord maîtresse boobu moom mi ngi ci école bi ba léegi. kooku dem na bu yàgg na man xamatuma sax si lu ma nekk. mais yow daawoo woon toog ba mu yàgg nga xalaat ne war nga ko wax seen surveillant yi foofu noonu wala yeneen kii professeurs yi. non boobu daf ma doon menacé mu ne ma bis boo ko waxee daf ma doon menacé ba pare boobu tamit xale laa woon du ma ko ñemee wax sama yaay daal laa xam ne moom laa ko mos a wax benn yoon ba mu ko waxee. an sa papa. sama papa dafa gaañu. seen maîtresse bi dal daan dóor. waaw daaw na ma dóor su ma jàngee leçon du ma xam dara. daf may woo école du mu xam dara. daf lay oo ne la kaay jàng ses leçons. waaw kaay resté leçon quoi su ma resté damay taxaw rek. après mu dóor la ci kanamu nit ñi. waaw léegi bu nit ñi demee bu la iree lan la lay wax. kan
moom bu nit ñëpp demee élèves yëpp bu ñu demee yéen ñaar rek bu ngeen fa desee lan la lay wax si li nga jàngul leçon. kàlla ku góor ki. ku jigéen ki. kooku du sa dugg du ma sa wax si yooyu. du ma sax si wax si moom bu élèves yi taxawee dina la wax lu tax jàngoo sa leçon nangam nangam. mais bu élèves yëpp demee du la wax ci loolu dara. du ma wax ci loolu dara. man su ma demee damay góorgóorlu di jàng leçon su ma ko mënee dama koy mën mokkal mais su ma ko gisee sama fit yëppay dem dootuma xamat dara sax du ma ko xamati. ok te yow balaa ngaa dem école da ngay maîtriser leçon bi. waaw waaye su ma ko gisee. boo jàkkaarloog moom rek jeex na. jeex na xamatuma si dara parce que dafa yóbbu woon sa fit. sama fit yëpp la yóbbu woon su ma ko gisee rek damay tiit. du ma ko sax nangoo xool. d'accord fu mu nekk nii lan nga bëgg. ku ma faj rek laa bëgg faj ak ku ma dimbali rek kese. ndax bi aw ma fenn fu mu nekk su ma jógee fii laay fanaan si waat si mbedd mi. parce que yaa ngi bàyyi sa yaay fële. mënuma dem foofu di ko gis noonu. moom gis na nii nga mel nii gis na ma nii la mel day jooy rek. wallaay su ma gisee day jooy rek. kon léegi instant bi nii gëm na ne li nga ko doon wax kon dëgg. waaw gëm na ko. sa awra bi amul dara loo ciy sentir. déedéet. santum daal xanaa siddi bi daal buy métti. moom doo ko yëg dara. non. d'après yow kon dafa dee. xaw ma sax ndax man métti rek laa yëg man métti rek laa yëg. d'accord grand sa kàddu mujj lan la. xanaa ku ma dimbali rek.